bismillah finin adala ya allah kuréelu Wildanul Mouridiya di ak kuréel gu jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimal Moustapha ci dëkkam bu sell bii di Touba ak itam ci dëkk yoo xam ne génn na biir Touba fu ci mel ne Dakar am nañ fa ay membre Wildanul Mouridiya di ak kuréel goo xam ne dañoo bàyyi seen lépp dëmmal Serigne Touba Xaadimal Moustapha te xam ne mooy dëgg waaye nag jaaree ko ci bisam bii nga xam ne mooy 18 Safar ngir ne ñoom bu weer wa teroo danañ màggal Serigne Touba Xaadimal Moustapha lu mel ni defar ay berne di yóbbu ko ci jumaa ja di ko màggale murid yi nga xam ne noo ngi màggal bés bi. Wildanul Mouridiya di ak kuréel goo xam ne moo nga judd ci le 9 juin 2019 seen njiit di Serigne Abdoulahi Faye Touba Ndindi. mbokk yi kuréel gi ubbil na ay buntam booleem koo xam ne bëgg nga liggéeyal Serigne Touba jokkoon ak ñoom ci 76 754 05 38 maa nga jokkoo ak ñoom ci 76 306 59 46 muy ab kuréel gu dëmmal yoonu murit waaye muy ab kuréel gu dëmmal yoonu Serigne Touba fas ci def lu am solo Wildanul Mouridiya mu ngi noonu di kuréelu bépp murit rawatina kuy ndaw. بلا إسان بن بيجو دل منك يا الله